salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV comme ni ñu koy faral defee chaque fois am naa lu ma metti mooy maanaam léegi nag si ay menaces lañ nekk mooy maanaam képp koo xam ni wax nga si waxum góor jigéen mooy maanaam nanguwoo góor jigéen dugg biir Sénégal wala nanguwoo leen may doole rek tu es menacé tu es visé ils vont tout faire pour te détruire te ndey malheureusement dina am ay nit ñoo xam ni sans pourtant comprendre dinañ aider ñooñu pour ñu détruire yenn nit ñi nga xam ni ñoom ñooy les personnes phares yoo xam ne ñu ngi continuer di téye di préserver di conseiller di conscientiser jeunes du Sénégal pour ëllëg si biir ku ci nekk seen di nga am doom mais bul xalaat sa bopp yow xalaatal sa avenir yi doom nan lay mujjee. te xam ngeen la moom si gën a metti li ma gën a metti di tax sax may wax à part menace bi yi nga xam ne dinaa leen si wax après mooy maanaam léegi dañu jël affaire bi forcer ko xale yu ndaw yi képp ko am doom léegi da ngay tiit parce que sa doom jeux yi nga xam ni moom la ñuy utiliser il faut mu am li nga xam ni moom moo di seen couleur yi drapeau boobu noonu te li ma si gën a métti mooy drapeau bi c'était pas destiné pour eux drapeau bi et puis daan nañ ko utiliser sax pour demander la paix parce que drapeau boobu noonu mooy la paix moom moo tax ñu créé ko pas li nga xam moom moo di LGBT ñu foqati drapeau boobu noonu bëgg ko tey ne ñoom ñoo ko moom. parce que drapeau bi lu mu doon signifie mooy les couleurs des personnes ak animaux yi nga xam ñoom la yàlla sàq te yàlla sàqul góor jigéen si vous êtes un peu intelligent wala si vous êtes un peu visionnaire di ngeen xam ne ñu ngi si moment wu gay pride juin jot na si la gars yi faire dañuy def tout pour créer buzz dañuy def tout pour créer bruit pour nit ñi fàttaliku leen ni ñu ngi dund wala pour nit ñi fàttaliku leen ni ñoom ñu ngi si dëkk bi. dama leen di woon LGBT QI ABCD E F G H parce que foofu lañ nar a mujjee parce que chaque année dañuy yokku benn lettre jël benn attribuer ko benn genre style de orientation sexuelle nan la ñuy doxale premier bi dañuy ñëw ne góor jigéen la il faut mu def coming out mooy le moment où yow nga ne da nga ragaloon mais ñeme nga maanaam xool nga sa bopp gis nga ni c'est le moment où tu fais découvrir ton orientation sexuelle. Deuxième bi ñëw nan dañuy créer li nga xam ne moom moo di victimisation dañuy victimiser wu nangoo ñu ma dañ may xoolee nii dañuy ne man maa bizarre dañuy ne maa ngi lii ok après ñu def beneen step bi mooy forcer violer agresser les personnes pour ñu accepter leen avec des menaces Sénégal jamono jooju nag foofu la toll mooy menace bi troisième step bi lañ nekk. après bu ñu menacé ba sénégalais yi commencé douter ndax waaw léegi ñoom dañ leen di respecter parce que droit de l'homme la ñu wax quand on parle droit de l'homme c'est pour l'homme et la femme c'est pour ni les gays ni parce que gay c'est innaturel ni pour les lesbiennes ni pour les bisexuels ni pour les trans ni pour les queer te gars yi xam ngeen ni ñuy queer mooy ñi nga xam ne mën nañ sëy ak ku nekk mën nañ sëy ak lu nekk déggoo leen ma de mën nañ sëy ku nekk mais mën nañ sëy aussi tamit ku nekk loolu mooy queer nga gis ay xawma lan ak lan façon bu nekk dinañ ko dugal imposer seen bopp bu ñu paree si loolu nag ñu indi li nga xam ne moom moo di seen mariage par force seen mariage nan lañ koy indee mooy diw nangu na ko man je peux pas être d'accord comme Italie fii je peux pas être d'accord nan laa mën a nekkee Europe dëkk bi di avancer ñu ngi 21e siècle Amérique di nangu ñun du ñu nangu Espagne bu jege bi su ma naree sëy fa laay dem pour mën a sëy parce que Espagne moo ko njëkk a nangu Italie ok kon italien politicien bu ñëw rek day gis ni gars yi bëri ñu ngi ñaxtu si loolu mu accompagner leen ñi voté ko comme ça moom amatul benn genre lu mu leen di fay voté nañ ko nangul na leen loolu ñu avancé step by step lañ koy defee ndànk-ndànk duñ ñëw di la forcer lépp de dañuy nang ba ñu am li nga xam ne moom lañ bëgg fii ñu indiwaat beneen polémique indiwaat beneen débat Sénégal nag si troisième step la nekk bu ñu amee li nga xam ne moom moo di mariage bi ñu ne léegi ñoom dañuy soxla par force am doom ñu xeex affaire de doom bi ñu may leen ko ñu nangu ñu xeexaat leneen xam nga leneen lan la moom maanaam moom dëkk bi dinañ tollu jamono joo xam ne waxoon naa leen ko fii te dinaa ko waxaat dinañ tolloo jamono joo xam ne yow mii di hétéro
mooy yow mii nga xam ni góor nga wala yow mi nga xam ni jigéen nga góor nga bëgg keneen ki bëgg jigéen yow yaay ko bizarre ki mais du ñoom parce que foofu la monde bi di jëm. léegi nag toll nañ si jamonoy menace y a beaucoup de personnes yoo xam ñu ngi leen di menacé nañ fi Xalaat TV peut-être sax foofu dinañ ne ok dañuy contre attaque benn genre média bu am doole mais dañ dem ba menacé benn boy bi ñuy wax Zal. bi ma gisee menace boobu nag si la mer parce que xam naa ne foofu noonu bu ñu loxalee tuuti rek gars yi dañuy dóor dàll yaa xam yaay def ay regroupement ak ay assemblée ay whatever. tey jii nii li nga xam ni gars yi wax nañ ko en wolof yépp si seen regroupement boobu noonu pour xeex góor jigéen yi ànd sàmm jikko yi gars yi dañ ko traduire en anglais traduire ko si chaque langue traduire nañ ko sax si chinois parce que loolu moo leen soxal xam nga ñaata affaire Sénégal moo mënoon avancer loo Sénégal te kenn fexewul ba traduire ko tout cela c'est pour dire que ni soo bokkul LGBT doo mën a avancer soo bokkul LGBT nga nekk acteur wala nga nekk musicien doo international te tey jii nii ku weddi li ma wax jël leen seen micro ngeen làkk français ngeen poser question acteur yi nga xam ne dañ leen di suivre ñi nga xam ñoo gën a bëri ñoo gën a siiw wala woykat yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a suivre nga laaj leen ndax dañoo homophobe kenn du am fit ne homophobe la kenn du ko am te pourtant dëkk bi loolu la après dañuy non man xaw ma lan kenn tooñu ma patati ñaa man sama nekk jour bu combat bi non duñ ko def te dañ ne nit ki boo fekkee da nga rey nga ànd ak beneen nit même nit kooku reyul sa yéen ñaan ñëpp ay reykat ngeen keneen ki reyul de duñ ne yow reyoo de mooy loolu da nga taxawoon rek non ñoom ñaar ñëpp ay reykat lan parce que yaa seetaan keneen rey kon tey jii nii képp koo xam ni góor jigéen nga ak képp kuy jàppale góor jigéen vous êtes de la même pièce. léegi nag Sénégal ton nañ moment boo xam ne kenn amul fitu wax si góor jigéen kenn du te lii départ la rek ngeen toll foo xam ne ku wax si góor jigéen dañ lay tëj ngeen jàpp ni loolu c'est normal mais nit ki nu mu amee droit ne moom day xeex orientation sexuelle nit ki noonu la mënee am droit ne homophobe la wala nit ki noonu la mën a am droit ne man bugguma góor jigéen léegi nag violé na par force ñëw sa dëkk fekk la ak sa culture ak sa diine ñu ne la non yow waroo def nii lii nga war a def te pourtant yow amoo fitam dem dëkk jàmbu ne leen nii nga war a def alors là ça veut dire que ni Sénégal mu ngi perte valeur am ça veut dire que ni Sénégal mu ngi perte valeur am ñun nag man moom personnellement moom sama position moom ñu xam nañ ko si sama chaîne YouTube je dis pas hors Sénégal ku nekk dëkk beneen sama yoon nekku ci bu la neexee dëkk bi 90% wala 100% ñu nekk ay góor jigéen sama yoon nekku si mais que Sénégal nekk ay góor jigéen wala góor jigéen yi di fa tambambaalu c'est inadmissible du suñu culture du suñuy diine du suñuy moral ñooñu ko mën a may képp koo xam ne nee nga góor jigéen nga amul benn problème yaa ko choisir sa vie la sa lépp la jëlal say bagage ndànk nga génn Sénégal point barre. menaces yi nag sénégalais yéen laay waxal yéenay mën a jàppale vidéo yi wala message yu baax ñu dem avec des likes ngeen di commenter seen position parce que ñoom dinañ dem dislike de yéen like leen ba mu saf-saf ba xam kan moo ëpp doole ndax góor jigéen yi ñoo ëpp doole Sénégal wala ñi nga xam ne ñoom ñooy anti góor jigéen yi ñoo ëpp Sénégal en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi ñu joxante daje si beneen vidéo King West la woon ak yéen wasalaam.